sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi tofal ziar di ci jiital sa mag ju tedd ji nga xam ni xoole woo ko mag sëñ Tuubaa nga koy xoole muy fadilatu Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha. seen diggante yàgg lool mu yàgg laa bëggal boppam te booba lii yëpp amul, yàgg laa fonk, yàgg laa ñeewante itam ci liggéeyu sëñ Tuubaa gi te booba seen waajur a ngi fi di Cheikh Saalih. boobaak léegi itam ku leen gis rek day mel na loo woon démb dara dolli ko ci tey. li may wax sëñ Chouaïbou Cissé mii mën na ko seere. kon Mbàkke ñi ngi ñaan ngeen bokk fi yàgg lool ak mboolem njaboot Cheikhul Khadim bi. liggéey bi nga xam ne itam ñoom ñëpp ñoo maase woon nga doy leen ci boobu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk fi saa su nekk itam ñi ngi gis nga yóbbu liggéey bi foo xam ni la taxoon ñu doy loola wàcculoo ko at mu nekk. kon ñu ngi ñaan loolu yàgg lool yàlla yàgg la ci defal ndam di sant bu baax sa njaboot ñëwaat nañu ndax sa digganteeg président Youssou Ndour jiitu na groupe bi. moom ci boppam da daan toog fii di wax naan bu fekkee Cheikh Mouhamed Bachir day am fans club jàppale ni man maay président bi. loolu cofeel mënu ko féete kaw te ñu muy ñëw di la fekk fii wala sa kër ca Gédé noonu lay fekk see Dakar itam foo mës a nekk rek mi ngi doxal loolu njabootam gi itam ci loolu la leen yar. kon ñu ngi lay nuyoo léegi bu baax délégation bi ñu àndal yëpp buñ ko tuddee moom tudd sa doom ji nga xam ni kenn ngeen muy sëñ Abdourahmane muy bëgg la lool fonk la jàpp la lool sëñ Abdourahmane mu sëñ Koso moom sëñ Modou Awa Balla maam Thierno Birahim ànd ak itam sa doom ji sëñ Maam Mor moom sëñ Moustapha Beto sëñ Mor soxna maam Borom Saam moom di liggéey bu am solo ci biir kër gi. waaye ñi nga ànd ak lenn ci directeur yi itam rawatina sa soppe bi sëñ Assane Gueye nekk kilifa ga ca rajo ba naka jekk sopp la yàgg itam taxaw ci liggéey bi nga xam ñu ngi koy liggéey fii ci Touba. mi ngi feggoog sëñ Mor Thiam moom bi am taxawaay bu ràññiku bu màggal ñëwee du ko xàmmeeg ëttu mustarshidina wal mustarshidaat yéene ga muy doxale foofu rek ci kër sëriñam loolu lay doxal fii saa yu fi ñëwee. ñu ngi lay nuyooleeg moom bu baax di leen nuyooleeg sëñ Maodo mi nga xam ni fu mu teew dañu jàpp ni Youssou Ndour teew na fa ndax moom benn lanu mooy sëñ Paate Jaam yi man daf ma jaaxal sax ni mu fi nekkee ndax te président jamono yi yëpp newu fi xam naa dañu ànd ak ñun ngir gën a daawal suñu xel. kon ñu ngi lay nuyooleeg ñoom Mbàkke bu baax a baax rajo bi ci Mbàkke itam Mortala Gueye mi nga yor mi ngi nii toog sëñ Abdou moom jarul ma koy nuyoole. moom a yem ci kër gi sëñ Abdou Ndiaye xanaa nuyoo laa rek lenn ci jigéen ñi nga xam ne ñëw nañu ñoom it bu ñu tuddee Thérèse mi yor nekk ci wàllu commercial bi di sàkkuwaatal ñaan bu baax itam Ibrahima Dieng mi nga xam ne moo doon directeur commercial bi te jóge fi bu yàggul ak mbooleem ñi nga xam ne jiitu ji nañu ba ci sunu baay Elimane Ndour sunu ñi jiitu ji ñëpp ñu ngi leen di fàttaliku ci ñaan di ñaan itam sëñ bi nga ñaanal leen. jigéen ñi ñoom it ñooy gën a sonn sax ci ziar bi ñoom ñëpp ñu ngi nii am cofeel ci yéen lool léegi rek am na ko ma ci ne waaye ñun jigéen ñi nag duñu may ñu joxe loxo may ñu déedéet jigéen ñi moom da ngeen di jege rek waaye du ngeen mën a joxe loxo. Mbàkke di la ñaanal bu baax ñaan sunu borom yàggal la te wéral la ni ma ko waxee léegi di ko waxee àjjuma ju nekk it ci li nit ñuy dégg sunu borom yokk la ndax xam nañu am na lu ñu xam ci sa yéene. du ma ni sax ci yoon wi waaye ci diine ji wala ci doomu aadama yi kon dañu yemale foofu kàddu gi ndax sëñ Maam Moor a ngi fi waaye oustaz Moor itam
mi ngi fi te ñoo daan jël fii kàddu ñu ngi fàttaliku itam bu baax sëñ Abdou Aziz Mbaye maam Faama dafa am ngànt moo tax ñëwul waaye kon ñooy bokk jotaay bi. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi dellu di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu di sant al cheikh Ahmadul Xadim di ñaanal bu baax alxalifatul am li tarixatil muridiya mu di sëriñ Tuubaa cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi suñu borom doole yàggal bu baax te dolli ko wéral ba mbooleem li nga xam ne yéene na ko lépp ci liggéeyal ko ku tedd kii ci barab bu tedd bii ak ci réew mi ak bitim réew yal na ko yàlla kattanal mu liggéey ba def ci na ko njortam ci barkeb Seyxul Xadim di ko ñaanal itam suñu wayjuru tedd wii ñu nekk ci kanamam mu di suñu sëriñ ni ko sëñ Abdou Khadir waxee léegi di suñu baay ñuy doomam muy suñu lépp mu di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu sëriñ Abdul Khadir di ñaan suñu borom mu doole ko fee yàggal te doole ko wéral ba yéene ji nga xam ne am na ko ci yoonu sëriñ bi kilifa yi itam am ko yéene ci moom yàlla na ci def la ko we njortam lool ci barkeb Cheikhul Khadim sëriñ bi ñuy yëkkati kàddu yu gàtt ci turu kilifa gu tedd gi ñu àndal mu di Birane Ndour nga xam ne mooy directeur général groupe Futurs Médias di ko ci yëkkati itam ci turu borom kër gi mu di président Youssou Ndour yàlla na ko yàlla sàmm di ko yëkkati itam ci turu sama mag ju tedd ji nga xam ne moom sax mooy suñu kilifa mu di sëriñ Abdourahmane sëriñ bi kër gi mi ngi dellu si di sàkku ndigal ci liggéeyub sëriñ bi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon ndax sëriñ bi dafa wax ne laa tafxalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartun fii xabooli sax ni te loolu yi Mbàkke yàgg nga koo wax muy bul jëf jënn jëf lu dul nga teg ko ci ndigal ndax nangug jëf ji ab sart la ci nga am ci ndigal kàddu yi am solo yi nga xam ne itam bërki démb wax nga ko kër gi dégg ko bu baax te fekk itam mu nekkoon ca loola ndax màggalug sëriñ Tuubaa gi bu dee ci wàllug média groupe Futurs Médias yàgg na ci am taxawaay te loolu Mbàkke ñi ngi fàttali ko ay at ci ginnaaw daanaka jege ne fukki at yàgg nga koo seede ci sa làmmiñu bopp muy taxawaay bu rafet boo xam ne groupe Futurs Médias am na ko ci màggal gi la sëriñ Saalihu Mbàkke waxoon nag dal leen muy bisub sëriñ bi dey fu ñaar dendee kii di ko fonk ka ca des di ko bañ a fonk ka koy fonk balaa déwén dana gis la mu tiime ka ko dul fonk ba faaw te loolu groupe Futurs Médias am na ci taxawaay bu rafet te it sàmmante nañ bu baax it àqi dëkk bi ak ñi war a wax ci sëriñ bi ndax at mu jotit dinañu góorgóorlu ba képp kuy toog ci plateau yi dinañ ci jokkoog waa Rawdu Rayaahin ak comité d'organisation bi sëñ Abdou Khadir mii lu ci bëri ci loxoom lay jaar kon Mbàkke ñu ngi ciy gën a sàkku ndigal suñu yéene jañu amoon daaw ak bërki daaw am nañ yéene ju ko raw ren ñi ngi sàkku itam nga ñaanal kër gi ñaanal groupe Futurs Médias ñaanal borom kër gi yàlla sàmm leen yàlla kàttanal leen ba yéene ju ñu am ci réew mi am ko ci yoonu sëriñ Touba wii yàlla dimbale leen ba ñu mottali ba def ci la koy seen jort yàlla sàmm kër gi sàmm ñi nekk ci kër gi sàmm itam borom kër gi loolu daal Mbàkke ci kàddu yi gàtt kilifa yi sàkk woon ñu jottali ko di la biral suñu siyaara ak suñu cofeel ak suñu ndokkeel ak suñu ñaan ci yow yàlla taxawu la te sàmm la te aar la te kàttanal la ci barkeb Seexul Xadiim ak ci jàppale gi ndax fii nga xam ne fi la ñuy nekk mu doon barab bu murite barab bu mucc ayib barab boo xam ne ku ne bëgg na ko nga yëkkati ko teg ko ci loxol kër gi ne saa su ngeen ñëwee foofu seen barab la te wax dëgg yàlla ñu am fa lu kowe njort loolu itam Mbàkke kilifa gi mi ngi la ciy sant di la ci gërëm di la ñaanalit yàlla na yàlla yokk la te sàmm la te taxaw la ci barkeb Sëriñ Tuuba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax ni ko
suñ borom waxee ci alxuraan wa isa xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi ahsana minha aw rudduha fa waradu salaami waajibun. kon ñuy yëkkati kàddu yu nuyoo di ko teg ci loxol seen kilifa gi ngeen àndal di suñ doom di Birane Ndour ak mboolem ñu mu àndal ñëpp di ko tàmbalee nag ci suñu doom sëriñ Abdourahmane Mbacké moom sëriñ Kosso Astou Lo ñi nga xam ne seen digg moom xam naa ko waaye sama digg moom itam yéen xam ngeen ko lépp lu ngeen def ci moom ngeen koy jaar mu ñëw ci man kon ñu koy sant moom itam di ko gën di ko ñaanal ndax waajuram jàmbaar la woon lool waaye na bàyyam bëgg woon léegi ak mën a sonn ci yitte liggéey ca la nekk ba nëgëri wàccu ko. di nuyu Serigne Mamour Mbacké mi nga xam ne mooy itam waajuram Serigne Modou Astou moom ci boppam xam ne même demee woon Serigne bu xarit moom la gënoon a jaxasoo ci njabootu Serigne Touba gi moo doon léppam. di nuyu Serigne Assane Gueye mi nga xam ne tudd ngeen ko bu ñu ko tuddee mër yu bari ñëpp ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp di leen jotluwaat ak cant ak ngërëm rek jéema ko ci Youssou Ndour mi nga xam ne moo jiite kër gi yëpp di taalibu Serigne Touba bu dëggal ci taalibe gi waxtu ne da koy gën a feddali di ko gën a dëggal di ko jaale nag waaye juróom bi nga xam ne bàyyi ko na fi yàlla dafa def daanaka weer yëpp ñëwuma Ndakaaru nekkoon sax maa fay ñëwal sama bopp waaye ca bis ba yónni wu naa Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma moo rek Serigne Abdou Rahmane mi ñëw teewal ma fa waaye benn yoon laa fa ñëwaat mooy CRD bi te damaa yéex a jóge Tuubaa tisbaar laa fi départ te 11h fi la ma fekkaat ngant yooyu tax njaal la ma fa am ci njaal bari ma xam ne mënu su ko def ci benn bis waaye moom la ñu boole ëpp na loolu kon ñu ngi koy santaat bu baax di ko gërëm di fàttali rek ñaar yoo xam du dañ ci sama xel mukk ba nga xamee ne ñi ngi ñaan autorisation télévision bi boobu président Abdoulaye Wade moo fi nekkoon 2009 man mii la Sëñ Baara yónnee ca président Abdoulaye Wade wax ma ne ma nee ko Youssou Ndour kat lii mu bëgg ma soñ mu def ko wax ju gudd la ju xóot dama ci Abdoulaye doo xam da dul waxi mbooloo wax ci da ma wax ma ne ko waaye ndegam Sëñ Baara ko bëgg dal fexeel ba def ko fekk boobu sax nga xam ne wax tubaab yi ne ci ginnaawam ak tudd ay mbooloo rek nangam wax yu gudd yoo xam ne du waxi mbooloo waaye daal Sëñ Baara tax na mu def ko kon loolu du ma ko fàtte mu kon boole yàlla boole Sëñ Tuubaa la ba ca des it jëf na jëf joo xam ne lu mu jëfaat ci ginnaaw bi rek ndol leen la waaye du ma ko fàtte mukk muy 2012 booba Abdoulaye Wade dafay bàyyi ko ci réew mi Massalikul Jinaan RTS daa ko def direct Abdoulaye Wade jóge fu mu bàyyi ko TFM ñoo ko njëkk a def direct ci àdduna joo jëf kenn du ko fàtte loolee nag moo tax lu ne ci seen kanam rek na ci seenum xel dal te xam ne liggéeyee Sëñ Tuubaa di ko rëccuum kenn du ko def ba àddina tukki màggal gi itam li ngeen ciy def àdduna sépp ko seere ndax balaa agsi rek tàmbali ngeen jël lépp jooyal ko ci màggal gi ba mu jeex kon loola itam Sëñ Mamour wax na ko léegi Sëñ Saliou daana ko nett waxi Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa daa waxoon ne ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk faaw muy si ki ci des faaw muy séentu ko kii di tiime kon nag dañaa xam ne ku ci gën a sonn rek sa mbir gën a yëkkati ko la ca des rek mooy lii nga wax léegi mooy ngeen gën cee bàyyi xel ndax man yàlla def na néew na sax du ma seetaan télé waaye dama amul jot gi waaye nag nit ñee ñëw di la jàmbat te ña la koy waxit waxuñ wax yàq waaye waxul defar la ñuy wax ndax fu jàkkaarloo jumaay Tuuba foofa lañ fay wax ak ka fay wax war nañ koo xam bu baax ndax luñ fa wax rek day engagé yoon wi
kon yaakaar naa maa njëkk yi kat kàddu ci ndigalu sëñ bi waaye sëñ bi doyu ko sax moo xalaat ci boppam daanaka mooy loolu rek.